léegi xëy dañ leen a bëggoon defal benn prestation bu ndaw en français ngeen déglu mooy bëgg Allah. Des erreurs, des espoirs, debout frère, voici l'Afrique. bi ñëpp dañoo war a jóg taxaw ndax mooy hymne national jóg taxaw gal ko ñëppay jóg taxaw hymne national bu Sénégal Et la forêt salut Africa. Bonjour ses parents, bonjour ses invités, soyez les bienvenus au Dara El Hadji Ndiaga Darame de Thiaroye-sur-Mer. Merci papa, merci maman de m'avoir inscrit au Dara parce que j'apprends en même temps le français et l'arabe. Je sais lire, écrire, compter et chanter le français comme celle qui fréquente l'école française. Merci maman, merci papa, merci Oustaz, merci au projet PAPS, merci madame pour cet accompagnement. tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax tàccu leen ma bu baax xale yi macha allah yal na yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad kon madame Diouf mi nga xamante ne bii moom moo xale yi moom état moo ko yabal pour muy jàngal ay kon mel na ni daaray sëñ daam bokk na ci daara état daf leen di yabal koo xam ne mu leen di jàngal ak altine te